asal ma faqira isa jenn sukarami wa faasa bil xurbi wa ridwanu bil xidami asal ma faqira isa jenn sukarami wa faasa bil xurbi wa ridwanu bil xidami auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah iqwatul iman wal irada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi waaye rawatina mbokki taalibe yi yëpp noo ngi leen di nuyu di leen ziara waaye di jiital ci nuyu beeg ziar bi alxalifatul am li tariqatil muridiya Serigne Touba Cheikh Mamadou Muntaxa di ko ñaanal ci yàlla waaye di ko ñaanal ci barkeb maamam ji tedd ja waaye di ko ñaanal ci barkeb xaadimu rasul sunu borom guddal fanam te wéral ko yéeneem ak bëggam ci lislaam yéeneem ak bëggam ci taalibe yi yéeneem ak bëggam ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi yëpp sunu borom defal ko kattan ak ndam ba matale ko am na nu mbégte lool ci ànd gi nu ànd ak yéen jataay bii waaye nag bu ngeen déggee sunu kaddu xam ne nag ñoo ngi waajal bis bu rëy waaye ginnaaw loolu bala ñoo doore loolu tubaarikàlla dañuy ñaanal bu baax sunu budd ci Serigne Touba ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Cheikh Abdou Latif Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène sunu borom guddal fanam lool te wéral ko yéeneem ak bëggam ci liggéey maam Cheikh Issa Diène bi sunu borom defal ko kattan ak ndam ba matale lépp ak mboolem njabatug maam Cheikh Issa Diène gépp waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène mi nga xam ne mooy Serigne Maka NIANG mi nga xam ne mooy woote bisu sant maam Cheikh Issa Diène delloo njukkal Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène le 8 janvier 2022 fii ci Parcelles ñu ngi koy ziare di ko ñaanal sunu borom guddaloo fanam te wéral ko di ñaanal mboolem njabatug maam Cheikh Issa Diène gépp mboolem taalibi yi mboolem soppe ya xarit yeeg am di jàmm yi kon bu ngeen déggee sunu kaddu xam ne ñoo ngi waajal bis bu rëy bis bu mag muy bisu sant maam Cheikh Issa Diène delloo njukkal Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène fan lay xewe fii ci Parcelles unité 9 kañ la le 8 janvier 2022 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye di ñaanal Cheikh Abdou Latif Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène mu yàgg fi lool ak njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp di siyaare bu baax sunu buntu ci maam Cheikh Issa Diène Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di siyaare mbokki taalibe yëpp di ñaanal waa kër Cheikh yi Serigne Touba yi yëpp suñu borom yàggal leen fi seen xalifa yi fi nekk ak ñi topp ci ñoom suñu borom yàggal leen fi wéral leen fi waaye ñi ngi siyaare bu baax a baax Serigne Fallou Ndiaye xalifa Cheikh Mor Ndiaye Tàggaar di ko ca Daaru Ndiaye di ko woo ci bis bi siyaare sunu Serigne Galas mu Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallilou ñu ngi koy woo ci bis bi muy sama xarit di sama soppe di sama wëlëre bu baax a baax suñ diggante yàgg loolu maa ngi koy woo ci bis bi di ci woo soppe yeeg xarit yi am di jàmm yi waaye di ci woo jànkatu xasaayid yëpp bàyyuma kenn képp koo nga xam si ne rek yaa ngi jàng xasaayid di ko yëkkati wala nga koy durus wala nga koy kuréel wala nga sopp xasaayid rek maa ngi lay woo ci bis boobu ñuy def di bisu xasida waaye ñu jagleel ko suñu jàmbaar ji maam Cheikh Issa Diène di ci woo suñu mbokki yi nga xam ni ñoo bokk Cheikh Issa Diène waaye di ci woo mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp bàyyiwuñu kenn di ci woo nag waa Njaxeer buñ ne waa Njaxeer nag dañuy wax ak li ko wër yëpp ndax buñ tuddee benn dëkk mën nañoo bàyyi ci des te bëgguñu tudd benn dëkk bàyyi benn waaye waa Njaxeer ndaan di cee ñi ngi leen di ci woo dëkk yi wër foofu yëpp bàyyiwuñu kenn li commencé ngaay ba Ndar ñu ngi woo dëkk yëpp bàyyiwuñu kenn ñi ngi ci woo sunu mbokk yi nga xam ne tamit ñu ngi fii nekk ci Dakar ñu bokk liggéey bi bokk yoon wi bokk l'islam bi képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa sallallahu muhammadu rasulullah ñi ngi lay woo ci bis bi waaye nag waxoon naa ko léegi maa ngi ci woo jànkatu xasaayid yëpp bàyyiwuma kenn képp koo xam si ne rek xamante nag yow wala ñu am leen teg yow rek ñu ngi lay woo ci bis bi ñi ngi woo soppe yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ci njiital soppe yooyu xam ni dañoo nosu nekk benn daaira sëñ Cheikh Kebe jiite ko maa ngi jël woote boobu teg ko ci loxoom mu jotli ko mboolem kuréelu soppe yi yëpp ci woo tamit waa Casamance ci njiital sëñ Moussa Darame ak waa daayira bi yëpp waa Casamance yëpp ñu ngi leen ciy woo ñoom tamit suñu soppe lañ suñu xarit lañ yàlla boole ñu ak ñoom ñuy benn kon bis bi ñoom tamit ñu ngi leen ciy woo bu leen ci kenn jiitu macha allah kon am nañ ci mbégte bu baax a baax kon bu ko defee rek dafa am ña nga xam ne nag Serigne Maka NIANG daa jël bis bi cërale leen ko te ñooñu tamit dañoo am ay part de responsabilité ci bis bi mu doon ci njiital Serigne Moussa Darame ca diwaanu Casamance moom it ñi ngi koy nuyu di ko siyaare bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Maka jagleel bis bi ñoo doon ñi nga xam ne ñoom la ñu invité ñoom ñooy invité d'honneur yi ñoom la ñu tuddee bis bi
ñoom la ñu dara jaale bis bi ñoom ñooy lépp bis bi Serigne Moussa Darame kon ñoo ngi koy woo ci bis bi ak Serigne Khadim Diop Serigne Khadim Diop Mbawar moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Maka Niang tudde bis bi ñu ngi koy woo ci bis bi moom it di ko ziare bu baax a baax lu ci mel ni tamit Serigne Mbaye Ndiaye Sanosi moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Maka Niang tudde bis bi waaw kon bu ko defee tamit ak Serigne Ibrahima Seck bokk na ci ñi nga xam ne tamit Serigne Maka Niang cërale nañ ko cërale na ko ci bis bi kon Serigne Ibrahima Seck noo ngi lay nuyu di la siyaare yow it bis bi wax dëgg yàlla Serigne Maka Niang yëg-yëg gi mu am ba cërale la bis bi seen diggante ñëpp xam nañu ko kon bu ko defee tamit soxna Aïda Diagne Sabara moom it bokk na ñi nga xam ne bokk nañ ci invité d'honneur yi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bi kon moom it noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax lu ci mel ni tamit soxna Adja Marème Diagne soxna Adja Marème Dia Noo Foire soxna Adja Marème Dia Noo Foire moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Maka Niang tudde bis bi moom it mu doon ka nga xam ne daa bëgg Serigne Maka Niang jàpp ko lool te jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek tax kon noo ngi koy nuyu moom it di ko siyaare bu baax a baax lu ci mel ni soxna Aji Kiné Diagne soxna Aji Kiné Diagne tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Maka Niang tudde bis bi dara jaale leen ko mu doon bis boo xam ne si nag ñi mu ko tudde ak ñi mu ko dara jaale ñëpp yëg-yëg bu mu am ci seen diggante te Sëñ Tuubaa rek tax moo ko waral mu doon ka nga xam ne képp ku mu cërale bis bi Sëñ Tuubaa ci boppam moo tax mu cërale ko ndax ku ci nekk rek da nga koo jàpp te Sëñ Tuubaa tax noo ngi ñaan ci yàlla yonent bi barke Sëñ Muntaxa di ci jiital waa kër Cheikh Issa Diène yëpp da ca jiital Sëñ Cheikh Mbay di ñaan ci yàlla yonent bis bi naa ngi ci ak jàmm ci bisimilah génn ci alhamdulilahi rabbil alamina di ñu woo mi képp bépp jullit góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn li dala Kajoor ba Mbawoor Bawol Saalum bàyyiwun kenn noo ngi ñaan ci yàlla noo ngi woote ñëpp ci bis bi jànkati ndaw yow mag yëpp bàyyiwun kenn ba ci Xaadim Géey mi nga xam mooy jiital jànkati kuréel yi ak ci xataan ñoo ngi koy woowe man buñ ko sañoon tax moo jiite bis waaye nag bu ko mënee laal ñoo ngi ko ci woo ak Cheikh Diom Mbaye bàyyi jànkat moom ñëpp bàyyiwun kenn jiite Mor Kase moom ak Mbacke Dieng di ca Mbay Jaañ ñoom ñëpp ñu leen woo ñoom ñi soppe ak wala ñoom ñoo ñëpp di leen sant leen yàlla ñu ak bis ba bàyyiwun kenn góor ak mag ndaw Mbawar ak Kajoor ak Njàmbur ak ci ñu wax ak Njàmbur fépp daal ku ma Daaru Njaay ñëpp bàyyiwun kenn ñu ngi leen di woo ci bisu Sëñ Maka Niang bi dëkk yëpp ak ñi nga xam ne doo bokk ñoom liggéey bi di chauffeur camion yi fii ci Ndakaaru ak ñi nga xam ne doo nekk ci auto transport yi taxi yi yëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu di woo sama mbokk ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk fi ñuy liggéey nga xam ne nit moom lu mu xam-xam boppam ña mu nekkal ñoo gën a xam boppam ñooñu ñëpp maa ngi leen di woo ndax am naa seq ñaa ñoom jàmm seq ñaa ñoom salaam te ñu ma bëgg lan ñu ma fonk lan ñoom maa ngi leen woo ci bis bi leen ñaanal ci barke Cheikh Khadim suñu borom yóbbu na ci ñu àgg ci jàmm ak jullit yëpp di ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène mi nga xam ne mooy sama wasila ci barke Cheikh Issa mu gën fee yàgg lool te wér jërë ngeen jëfati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jëm nañ si bis bu mag de muy bis Sëñ Maka Niang di si woo waa Nofar waa Cambérène waa Caaroy waa Géejawaay képp koo xamante ni daal Maka mës na laa demal mbaa nga mës koo ñëwal si dara rek mi ngi lay woo si boobu la bis incha allahu rabbi rawatina kuréel gi kuréelu soppe yi ak soxna yi ak am di jàmm yi ak ñëpp ñu ngi leen di woo si bis boobu bis baa ngoog de boo kenn tardé. bëgg maam Cheikh Issa Diène lool yaakaar maam Cheikh Issa Diène biram Samba Coro borom taar mi bi borom pàkk bi nu barkeel bi kooku mooy bàyyi Serigne Baara bàyyi Cheikh Abdou Salam Diène bàyyi Serigne Youssou bàyyi Cheikh Abdou Latif Diène yàlla na fi yàgg loolu te wér waaye bàyyi Serigne Baara Diène borom ñeenti ngërëm yi ki Sëñ Tuubaa waxoon ne ko Mouhamadou Lamine Baara Diène am yow mi di Mouride Sadi jox ko kaasub ataaya waaye ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la sa bàyyi sa Diène gërëm na la man mii gërëm naa la te koo gërëma temel na ni maa ko gërëm tubaarikàlla boo woote di ko sant di delloo njukkal sa Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène ñëpp danañ dagg seen i ti ñëw wuy si la kon daal mbokk yi bis baa ngi noonu le 8 janvier 2022 fii ci parcelle unité 9 en face jumaay Serigne Cheikh kon bis baa ngi noonu na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax waaye nag mu bëgg xasaay di lool fu mu toll bu yëkkatee kàddoom li muy doore mooy dañuy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu lay ubbeeb jataayam am cër lool ci njàng mi wax dëgg yàlla ñu koy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew ñëpp bari na yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla gudd sa fan ci barke Cheikhul Khadim may nuyu ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom mu yàgg ko te wér di jiital suñu nuyoo tamit si suñu buntu ci sëñ Cheikh Issa di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te wér maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp teewoo ñëpp nag ci suñu bis bi di la 8
le 8 janvier ñu ngi ciy woo képp ku yaakaar Cheikh Issa ñu ngi lay woo ñu ngi woo sëñ Maka Niang moo woote bis bi sant Cheikh Issa delloo njukkal Cheikh Issa ñu ngi ciy woo ñëpp nag mboolem kuy jullit rek ñu ngi lay woo ci bis bi amul xaaj amul seen képp ku yaakaar Seydina Mohamed daal ñu ngi lay woo rawatina kat waa kër Cheikh Issa yi nag yéen leen jiital ci woote bi ñu ngi woo dëkkandoo yi soppe yi am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ku lim juum te xale nga daju suuf kon woo nañ ñëpp wasalaam. aleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di ñaanal ñëpp jàmm di sàkku ñëpp ñaanal ñu jàmm di sant di gërëm ki ñu fi indi tey muy sëñ Maka Niang ku xam sëñ Maka xam ko ci xasida ku xam sëñ Maka xam ko ci nit ku dëggu ku xam sëñ Maka xam ko ci nit ku fonk doomu aadama di waajal bis bu am solo di ko defee fii ci parcelle unité 9 le 8 janvier 2022 di sàkku soxna yépp seen teewaay fii rawatina nag soxna yi jàngkat xasida yi maa ngi bëgg ñoom ñëpp ñëw teew ci bis bi xam ne bis bi seen bis la ndax sëñ Maka moom même bu dul dara sa Maka ñëpp la te Maka bu wootee ñëpp a war a wuy si wax dëgg neex yàlla di ko ñaanal bis bi lim ci séentu yàlla na ko suñu borom defal. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant man la Naaru Bamba waaw comme ni ko suñu mbokku taalibe yi waxee rek ñun duñu def rek lu dul bantuwaat rek ndax daanaka wax nañ lépp ba pare. waaw mu nekk bis boo xamante ne bis bu rëy la muy bisu kan muy Serigne Maka Niang bis boo xamante ne ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp maa ngi ciy woo waa université di ci woo waa Casamance maa ngi woo région yëpp bàyyiwuma kenn di woo surtout waa Cité Fadia. waa Cité Fadia tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo sama mbokk yi nga xamante ne ñi ngi fi maanaam ñi fi nekk ak ñi nekk ci diaspora bi bàyyiwuma kenn. waaw te bis bi dafa nekk bis boo xamante ne bis bu ñu itteel la bis boo xamante ne ñun kese moomuñu ko ñëpp ko moom bisu murit yi la bu si taalibe yi bésu lépp bésu ñëpp la kon dama leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw ci bés bi nga xamante ne nekk na le 8 ca parcelle unité 9 mu nekk bis boo xamante ne lépp lu ñu def rek mooy liggéey Serigne Touba ndax liggéey Serigne Touba rek moo ñu fi tax a toog ndax nee naa Serigne Touba ku nekk ci ay mbiram doo dellu ginnaaw ci kanam rek nga jëm kon maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw ci bis bi jàppale sëñ Maka Niang seen doom seen xarit seen frère. barikàlla programme ba ca bis ba bu ñu xëyee dañ fa amal njàngum alxuraan ak durusu xasaayit ak ay salaatu ala nabi daal di tàmbali bernde ya waaye bu ñu demee ba julli timis ba nopp dañuy daal di tàmbali cérémonie ba nag waaye nag ki woote day jàmbar tubaarikàlla te xam naa ne ñu koy wuy si ñëpp ay jàmbaar la ni doon ndax moom ak bëggam ci xasida yi ak bëggam ci maam Cheikh Issa Diène ñëpp xam nañu ko Serigne Maka Niang moo tax ma ne la noobul ba engagé ba xeex ca guerre ba nu róowul ak siwul keroog peer ba sa waaji na fekk sa waaji mat waay bu sa waaji matee waay nga mën cee tooñ mën cee fayu waaye bu sa waaji matu waay da lay toxal waaye Serigne Maka Niang ku la xool xam ne mat nga waay yal na si yàlla defal la jàmm yal na yàlla sàmm la ci aar la barke Cheikhouna si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo tax ma ne jiili tey sëñ Bamba bég na waaye Serigne Maka Niang tey maam Cheikh Issa Diène bég na xam nga maam Cheikh Issa Diène maanaam xulóor la ak jaan ku leen tëkkal danoo mattandoowul waaye bu ñu mattandoo rek nga xam ne maam Cheikh Issa Diène du kenn sëñ Bamba du kenn Ahmadou bisimi ci bali borom pàkk bi nu barkeel bi gën a jumaa suti sooror ëppi dongo gën a gëmle gën a siiwla lambi diine xaadima man Bamba doomi maam jaar bàyyi Cheikh Abdoulaye Mbacké borom Touba belal autoroute bi Cheikh Abdoulaye kër ba moom gi Cheikh Abdoulaye yokku jumaa ji Cheikh Abdoulaye université bi Cheikh Abdoulaye daare kamil grâce à Cheikh Abdoulaye waaye koo koy bàyyi Serigne Saliou soxna Fat Jaxate sëñ Bamba camiñel ma ko nda camiñel kumba daru borom pàkk bi nu barkeel bi tubaarikàlla am na nu mbégte lool yal na yàlla guddal safan yal na yàlla barkeel la barke Cheikhul Khadim boo wootee sant maam Cheikh Issa Diène delloo njukkal Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène dañ ciy ànd ak yow ba mu jeex tàkk ak Baye Diadji communicateur traditionnel la qualité fait la différence communicateur maam Cheikh Issa Diène ànd ak Serigne Maka Niang ci bis boobu nga xam ne da ko woote le 8 janvier 2022 fii ci parcelle